baax taxawaay ku bindal na ko nee na mi ngi rafetlu seen taxawaay bu baax ànd gi ak bennoo bi bokk yëpp baax na waaye mbokkum daara moo ci gën a dëgër ndax di leen boole moo gën a dëgër deret ndax ci yàlla ngeen bokk ñoo bokk fa yàlla moo gën a dëgër bokk deret lislaam dana tudd ak bokk duñ koy dugg ñu bokk tax tax te booba yeneen xeeti bokkam ci moom mais jëf ji itam tuut ne fi yéen waaye rëy na fi moom lool dara leen nee na ngeen mën lu góob waaye nee daf leen a bëgg wax loo xam ne moo ci gën a gaaw nee na ngeen fi jàng ci ay bayit nee sorewut ak seen jëf ji ci ak néew bu ngeen bëggee jëf ji yaatu nag na bayit yu bari ngeen di ko defee fii ci wetam ngeen bu jaratee donte benn gis bi la genn gis bi benn gis bi wala benn muwaahid wala benn muqaddimaat ngeen taxaw fii yëkkati ko ba mu jeex lu ngeen def ngeen doon ko def ndax ñoo xam dañu leen a tàggat tarbiyee leen ci liggéeyal yàlla ak jàng xasida ak ñoo xam ne dañoo war di jàngaat rek mais ñi ngi doon wër ñëw di wër di barkeelu sax mais jàng xasida moo ci war a gën a ràññi mais kon nee na daa bëgg moom bu jaratee donte ñëpp mën ñoo teewandoo da ngeen wut ñu defar yéen ci liggéey amiin am na leen sëñ Modou moom Serigne Cheikh Awa Balla moom sëñ Moura Balla أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المجيب الخضر من قصنا فضلا بليلة القدر معصم لسانه في الدهر حتى قدت خير من ألف شهر السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi fi teew ci màggal gi nga xam ne mooy laylatul xadar ñoo ngi yëkkati suñu kàddu nuyoo ak suñu kàddu siyaara di ko jagleel sahibul fadila cheikh Mouhamadul Maamoun Mbacke ibnu Serigne Cheikh Massamba Mbacke ibnu Serigne Modou Fati Xari di ko ñaanal yàlla bu guddal aw fanam te wéral ko ba naal yi nga xam ne fekk na ko mu àggale ko ci sagoom waaye suñu borom kàttanal ko bam naal yeneen ak yeneen te ñu ànd koog moom ba dajje ngërëmal borom bi subhanahu wa taala di fàttali bu baax suñu kilifa ga nga xam ne dafa làqu rek ci suñuy bët mooy sëriñ Massamba Mbacke ibnu sëriñ Modou Fati Xari di ko ñaanal ca barsax Muhammadiya suñ borom dolli ko fa ay xéewal ak jàmm ak mboolem ku mu fekk ak ku ko fekk ñu dima laaj ci wàllu bés bi nga xam ne mooy laylatul xadr di guddi goo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf waa ne xayru min alfi shahr
moo gën junni weer yoo xam ne amul laylatul xadar mu teralee ko xeetu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jullit bu ne war koo taxawee kem ni nga xam ne moom la ko lislaam indee ak sunna waaye mu bokk ci njàmbaar ak borom ëtt bi waaye di sëriñ Massamba Mbacké ibnu Mamour Anta Sali mi nga xam ne suñu borom daf ko dimbale woon ba mu tege ci aw yoon bokk ci tànneef yi nga xam ne suñu borom moo ko tànn waaye mu bàyyi fi ak njaboot goo xam ne kenn ci njabootam di Mouhamadoul Mamoun ñu gën koo xam ci sëriñ Modou Fati Xëri daal di jóg jaar ci yoon wi nga xam ne mooy siratul mustaqim nga xam ne rek la Mouhamadoul Bousiri waxoon ne àlla fa nusuka wala ibadata tifla wa hakasa nujaba dafa jóg rek jaar ci yoon wi nga xam ne moom la suñu borom gërëm subhanahu wa taala waaye mu jëmbat ko ci ak njabootam fa tabarakallahu te njaboot googee di ay tànneef waaye rawatina ki nga xam ne moom mooy ki ko fi nekkaloon xalifa di sëriñ Cheikh Massamba Mbacké ibn sëriñ Modou Fati Xëri bi nga xamee ne fekk na waajuram mooy taxawee laylatul xadar sonn ci lool te teel koo taxawal lool ci at yu néew ndax wax nañ ne bi muy taxawal laylatul xadar ma nga nekk ca daara ja di jàng dëkk bu jàng ngiro Kebe kër sëñ Demba Kebe loola moom sëriñ Cheikh moo ko nettali ci waajtaayu laylatul xadar fekk ñu toog fa tabarakallahu loola dama caa amoon sax mbégte ndax dafa am lu ñu ma santoon ma di ko def ay baxsu ci dund ak sëriñ Modou Fati Xëri di ko topp ba egsi ci fu mu defee laylatul xadar ak nu mu ko defee waaye mag muñ ma tekkal ci kër gi su ma demee rek mu wax ma loo xam ne daf ci am sikk sàkk ma ne ko lii ñu may defloo dama yaakaar dana dem ba weesu fii ñu koy waxee kon du ma bind loo xam ne leerut waaye fa tabarakallahu benn bés laylatul xadar jege si sëriñ bi ni mu ko baaxoo woon di def daf daa woote ñëpp ba ñu daje rakk yeeg doom yeeg ñëpp ci saal bi ak ñun ñi nga xam ne ay taalibi lañ te liggéey bi fa tabarakallahu nekk suñu loxo mu ne damaa bëggoon ñu waxtaane laylatul xadar gi nuñ koy defee noonu la daa def di joxe ay parole bi nga xamee ne waxtaan nañ nag ba jóg bam ñaan ba pare la daal di jóg fuddutu ne dama leen di laaj yéen ñi fi teew kan moo ci xam sëriñ Modou Fati Xëri kañ la def laylatul xadar ak fu mu ko defee ak nu mu ko defee waaye kilifa ya fa teewu ñëpp kenn ku nekk dag ne man de xamuma ko mu ne man de sama baay moo ne ma Cheikh ma ne ko Mbacké mu ne ma xam nga fu ma njëkk a defee laylatul xadar maa ne ko déedéet mu ne ma ngiro Kebe kër sëñ Demba Kebe boobu maa ngi jàng ca daara ja laylatul xadar dafa jot yàlla dogal ñaari soxna kenn ku ne jox ma addee benn ginaar muy ñaari ginaar ma yoroon ab xaalis ci sama poche génne ko jëndee ko xobi salaat ci laa def laylatul xadar bi ma ko dundalee ba noppi ci laa jóg nag ñëw ci Serigne Modou Moustapha daal di ci waxtaan ak moom ni nga xam ne moom laa ko dundalee ne ko ma bëggoon nga ñaanal ma ci gannaaw ba ma ci amee ndigalu suñu borom ba pare mu ne Serigne Modou Moustapha ne ko sëñ Modou Fati Xëri mu ne ko Mbacké mu ne ko laylatul xadar dana dem ba yéem kéeme lool ëpp ay loxo te loola balay dund dëgg mu dem ba ci sa dëkk ba loola nag ki ko taxawal mooy Serigne Cheikh Massamba Mbacké ibn Serigne Modou Fati Xëri jàmbaar ji nga xam ne neex naa waxtaane lool année 2000 bi mu ko yëkkatee ne dama koy defee Daaru Karim am na ñu bëri ñu joxe woon ngant ci wéetaayu Daaru Karim ak coono bi fi nekk ak wéetaay wi fa tabarakallahu ak fenn foo xam ne nit mën na faa suturlu loole jaaxloo ñëpp waaye ca dogoom nga ca xam nga fa mu jëm mu wax ne laylatul xadar incha allah su ma ko doon def ci taatu garab gitim danaa ko fa defee waaye dañoo mujje fekk si ko ñu taxawal ko ci anam boo xam ne bu métti la benn bés waxtaan naa ko ci jumaa ji maanaam aljuma laylatul xadar bi njëkk a def fii lu ko gën a métti amut ndax fenn foo suturloo amut dañoo mujjoon di wut ay duus ci ay panu la ñuy wut dem ci verganceur yi jënd ay panu yu yàqu su ñëwee gas ñetti panu wala ñeent wër benn sàkket laxas ko noonu lañ ko defee waaye ñu dundal ko ci anam boo xam ne ma ngi ko dundal ci la Sëriñ Tuubaa waxoon ne taasimo bi sunna yaquduna lil janna bi isdiyaadil minna li muxlisin muazzami loole la ñu jëmbat ñun ñëpp ba nga xam ne saa su laylatul xadar jotee ñu taxawee ko ci anam bi nga xam ne moom la lislaam gërëm te képp ku fi ñëw da nga fekk ne kii moom li muy dund la yonent ba waxoon rek ba muy dem ne
taraktu fiikum amrayni lan taddilu ma tamassaktum bihi kitabullah wa sunna sëriñ Cheikh foofa la tegoon tànkam ba lu muy def ku am xel mu rafet wala ku am jàng soo ñëwee da ngay xam ne kii moom li mu def ma ngi teg ci aw yoon kon loolu la ko borom bi subhanahu wa taala dimbale woon mu dundal ko bu baax a baax a baax ca jikkoom yu rafet ya sëriñ Cheikh suñ doon waxtaane ci moom la ñuy njëkk waxtaane mooy jikko yu rafet ya mu amoon ndax ndaw ñi mën cee roy ba jaar ci siraatul mustaqim mag ñi fàtte woon wala ñu jaar beneen yoon ñu mën cee fàttali ku baax sëriñ Cheikh ay jikkoom mooy alquranul karim la sayda Aïsa waxoon bañ ko laajee jikko yonente bi daf ne xulxu alquran jikko yonente bi daal mooy alquran muy jëmm joo xam ne suñu borom waajaloon na ko ci azal nga xam ne ak dundam yëpp dimbale jaami yàlla yi la dund ak sëriñ Cheikh karaza yatahu fi taatillah wa ibadati rahman rek la fi deex jeexal ak dundam topp yàlla jaamu yàlla lëggéeyal yàlla ci nit ñi topp yàlla waru gaar la ci jullit bu nekk waaye lëggéeyal yàlla moom yaa ngi koy def ci nit ñi te kenn ku ne xam ne sëriñ Cheikh ak dundam yëpp daf koo jeexal ci yàlla jeexal ko ci Seydina Mohamed jeexal ko ci sëriñ Touba waaye jeexal ko ci xeñtu mbooti maamam sëriñ Massamba waaye rawatina waajuram wi nga xam ne daf koo jëloon teg ko muy référence am muy sëriñ Modou Fati Xari nga xam ne diine mosu koo jam waaye aada mosu koo jam léppam daf koo tegoon siraatul mustaqim sëriñ bi ñëw jër yoon boobee jëmbat ci ak njabootam waaye fa tabarakallahu dundalaat li nga xam ne moom la fi waajuram yi bàyyi woon ndax baraana nit mu suuxat loo xam ne saa su demee ba ak dundam jeex ñam koy tegaat seeni loxo dañ koy sàggane suñ ko sàgganee loola mel ni lu fi amutoon waaye loola dalut sëriñ Cheikh la ko bàyyam bàyyi woon la ca ëpp ñu di ko fàttali mooy laylatul xadar jël na ko ci fitbu ak njàmbaar ga ak bëgg ga ak xàmmee ga daal di koy yóbbu ci dimension boo xam ne fa tabaraka laylatul xadar mosu faa àgg te loolu ku xool say bët da nga ko gis kon yal na yàlla fayal ñu ko bi ormat sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi jaay xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sëriñ Modou Mamoun mii nga xam ne moo ko fi wuutu tey ñu di ko xoolee jëmm jooje ña ngi ñaan liggéey bii nga xam ne moom la ko waajuram yu bàyyi woon di sëriñ Massamba ibnu sëriñ Modou Fati Xari ña ngi koy ñaanal Mbàkke yal na suñu borom kàttanal la yal na suñu borom wéral la yal na suñu borom guddal saw fan yal na suñu borom defal la ak tal ba nga yóbbu ko foo xam ne dana kawe adduna bi yëpp fa tabarakallahu ñëpp di ci yéemu wa ma salika alillahi bi aziz loolu yomb na yàlla ña ngi la koy ñaanal bu baax a baax di la gën a feddalil ñun ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ci coobareem ñu laxasuwaat feddaliwaat suñu kóllëre ci yow loolu du sens ndimbalu suñu borom la loolu ñun ñëpp bokk nañ ci maase ña ngi lay xamal ne li fi sëriñ bi bàyyi woon fa tabarakallahu wàññi woo ci dara bi nga ñëwee dang ne du ma sos dara damay sof ba dara suñu xel yi bi sëriñ bi làqoo kenn ku nekk ci ñun am nga jaaxle goo xam ne soo tëddee sax doo mën a nelaw waaye Mbàkke bi nga ñëwee ba tegal ñu lenn ci sa jubluwaay suñ xel yëpp dafa dalat alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ña ngi lay ñaanal liggéey bi nga xam ne da nga koo jël ci sa waajur ñun de jël nañ suñu engagement amul daw amul arrière amul yokkat ndax ji suñ lu ñu jaral lenn ci loolu suñ xel daal na bu baax lenn rek la ñuy ñaan ci yow mooy ñaari kaddu digle ak tere lépp loo ñu digal saa su sa kaddu daanu lu métti métti te doo ñu teg luñ mënut loolu moom leer na lépp loo ñu digal rek su sa kaddu daane incha allah danañ ko songu te suñ ko songee dinañ ko daan te ña ngi lay ñaan nga ñaanal ñu yàlla na buñ gis boo gis ci ñun lépp luy waral yeddel lépp luy waral lii noo ko defee ña ngi la koy ñaanal baax di la ñaanal sa fan wi gudd waaye di la ñaanal nga ñaanal ñu bu baax a baax a baax ba xol yi nga xam ne liñ ciy soxla mooy pas-pas yi yàlla na pas-pas yooyu am ci xol yi ñu bokk di yéena bokki pexe bokk di dimbalante di socc say kanam gii ña ngi lay sant bu baax di sant jawriñ ji ñu boole woon nag mooy Serigne Mouhamadoul Mourtada sant nañ ko bu baax ci kaddu Serigne Modou Fall mi nga xam ne moom la yàlla dogal
mu jiite mbooloo mi mboolem daayira yi fi am moom moo ko jiite man mii di wax damay wax ci li nga xam ne moom lañ ma bàttale woon ndax am na loo xam ne du bëri ay wax bàttale la boo xam ne kilifa moo ma ko bàttale muy Serigne Cheikh Massamba Mbacké ci mbooloo mu bari daayira yëpp daje mu waxtaan ak ñoom delloo leen ci yàlla ba mu paree lam ca teg mooy yéen góor ñi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi boole naa leen ak Oustaz Ndaw mu di leen xamal seen mbiri diine lépp lu leen jaaxal demal laaj dem ngeen laaj ko ba pare joxe ma ne ma waxal ak mbooloo mi kon sama wax ju bëri ji du dara lu dul dama koo teg ci ndigalu kilifa di la ñaanal bu baax di la sàkku it nga ñaanal ma ba ndénkaan lii nga xam ne sa waajuróom moo ko tegoon sama loxo muy lu diis nga ñaanal ma bu baax a baax ba yàlla bu ma ci am benn gàllankoor waaye yàlla bu ma gis sama bopp maa ngi lay ñaanal bu baax ci turu mbooloo mi di ñaan képp ku fi teew na nga wax ci sa làmmiñ ne sëriñ Mouhamadoul Mamoud mii yàlla na yàlla guddal aw fanam te wéral ko te sàmm ko te sàmm mboolem ay rakam ak mboolem njaboot gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu te ñoom day amuñ dara xamuñ fenn ku dul fii bu gën lenn itam ku dul fii benn bët rek lañ yor fii lañ ko ba tax na buñ sañoon lépp loo xam ne si ne kër gi soxal na ñooy ñëpp seeni poos def duñ ko xaar waaye nag xëy na at yi bëreegul man gën xëy na demeegul noonu benn bët rek lañ yor te fii rek lañ jox xooluñu ko kenn ñu ko def fii bugguñu gisuñu xooluñu waruñu kenn ko def fii rek lañu yor fii rek lañ ko tëdd ne ko Mbàkke day fii la ñu toll la leen xaal ñu ko weesoo loo ñu abbaat ci wax jooju bi ñu si barke loolu waat Mbàkke dal wax ne rek ñu fii lañ toll bari na ci seen yoo xam ne kon dina gën a mën sama tool